di fas yéene yëkkati sunu kàddu nag addu ci wax ju ñaaw joo xam ne nit jëme na ko ci Sëriñ Tuubaa jëmale ko ci am mbindam di jéem a saboote am mbindam lay wax ak di ko jéem a néewal solo du ma wax sax baatu critiquer ndax baatu naqd dafay tege ci xam-xam waaye danoon saboote mu mel ne nag jekki-jekki na tudd benn baytu Sëriñ Tuubaa daat koy dan ni niñ naxu bi baaxul mooy grammaire bi ma jàng bayt yi mu wax mooy bika jazaan minka ya karimu wa minhu wa shukra bihi arumu al urwati al wuthqa zakiyi al a'la yaa man hadaahu hadiyan wa ala kon nee na al urwati waruñu ko mas ci al urwati waaye bu ñu delloo ci xasida ga bayit ba ko jiitu ci taysir sëñ bi wax ne wasalli ya wahaabu wal tusallima ala alladi saaqa li gayri alama kon ala alladi jaarun wa majrur la ku nekk xam ne na ala xarfu jar la alladi di ism mawsul di majrur mi al urwati dañ koo badal kon da ko topp ci badaliyatu ci jar gi kon foofu rek lañ ko war a maas loolu yaakaar naa képp ku jàng naxu mustawa boo ci am lu mu néew néew xam nga ne loolu rek moo war a am waxaaliwu ma nag rafetaay bi nekk ci baatub al urwatul wuthqa ci tawzif majazi bi nekk foofu ci rafetaay bi loolu moom duñ ci wax ak yow ndax dañoo jàpp ne amoon mustawa xam rafetaay boobu taswir fanni bu rafet boobu jàpp ñu ne war nga ko xam ba ca toppaatin nga ni huwal munibu wal qarib wal raqib huwal mujibu wal mujabu wal naqib nga ne raqib bokkul ci turu yonente bi ci turu yàlla la bokk xëy na loolu sax ñàkk xam luga rek la raqib maanaam ismu faa'il la maanaam sifa mushabbah la li muy firi rek mooy kuy observer maanaam kuy contrôler dara boo demee sax ci taajul arus wala lisaanul arab wala maqayisul luga wala qaamusul muhiit wala jamhara wala al ayn téere yëpp da nga gis ne jox nañ ko prix ñu bëree bëri bokk na ci raqib dana firi al xaafiz dana firi xaaris dana firi bu ñuy carte kay nekk ca wetu càmmoñ ga dana firi ka yor dana firi bantum ñetteel ci wàllum carte raqib dina firi ba léegi raqibul jaysh ka nekk ca kanam raqib bi dana firi koo xam ne dafay observer ni ma la ko waxee moo xam saa bu bindee dara da koy observer bala mu ko tas wala politique gouvernement bi mu koy observer wala yu demee noonu kon raqib li muy firi bari na yow nag daa mel da nga ko bëgg jagleel rek sunu borom waaye ma lay fàttali ne am na malaaka it mu ko tudd raqib te mbindeef la kon sa wax jooju fu mu tegee war nga koo lijjantiwaat li nga waxee ne ay izzati al arabi sabiqi al arab wa assax al arabi anfasi al arab nga ni loolu ku juddoo woon ci arab ya du ko xam bala maa tontu ci bayit bi it naa la xamal ne ka juddoo ci arab ya ñàkk xam dara ci arab tekkiwul ne ka bind daa xamut ndax arab yi lu bëree bëri ñoom defaluñ ko seen bopp bul fàtte ne ilmu naxu waadiu al asasiyat ki ko créé muy xalil muy Sibawayhi bokk ab perse la bul fàtte ne ba ci arud ak fànn yu bëree bëri ci lugal arabiya ñu ko créé du ñuy arab arab yi ñoom du caagi ne ñoom ñoo ci sukkandikukaay waaye shi'rul jahili ak alquran ñoom ñooy maraji asasiya ñoom ñooy référence yi gën a fondamentaux ci lugal arabiya izzatul arab nag li muy firi mooy tedd nga la arab yi ndamal arab yi nga mooy fier moom mooy seen fierté léegi nag su fekkente ne baat bi la fay firi leneen lu bokkut su fekkee izza day firi leneen lu bokkut ak lii nii nga wax ñu su fekkee al arab day firi leneen lu bokkut ak arab yi nga wax ñu xam wala yow soo bëggoon wax diw mooy ndamal xeet ba mu bokk noo koy waxe waxal ñu xool ndax kat alxuraan bi ko yéefar yi doon weddi daf leen di wax indi leen seenu lay wala mun leen indi leen alxuraan ju mel ne moom ba ci ak mun leen indi leen fukki saar wala benn bañ koo mënul ñu saxal ne kon alxuraan moo leen féete kaw kon yow soo mënta andi waxin wu dàqu wi su ko defee yow da ngay nangu pratiquement da ngay nangu ne kon lii mënoo ko te lii lu jub la saabiqul arab li nga ni nag saabiqul arab kenn xamul lan la loolu moom waxuma la sëriñ bi waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga weddi moom mi wax ne subaqul ummati arbaa ana subaqu arbaa nee na ana saabiqul arab wa bilal saabiqu alxabasha wa suhayb saabiqu ruum salman saabiqu faris saabiq nag ismu faa'il la jóge ci sabaqa jiitu na saabiq di firi ku jiitu
al arab di firi arab kon loolu firiwul lenn lu may ki jiitu ci arab yi ni ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxe kon nag yow weddi woo fii sëriñ bi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga weddi wa saxil arab nag ci dàq wax ci arab yi baatub af sax mi ñu ngi jóge ci fasaxa mooy mën a wax te alxuraan ba muy wax ku mën a ku dàq wax baat bi la jëfandikoo waxi Haarun huwa afsaxu minni lisaana bi yonent yàlla Muusa yàlla yónni ko mu ne ko yónni sama frère moo ma gën a leer làmmiñ muy Haarun afsax la wax anfasil arab mooy ki gën a sell ci arab yi kon baat yi afsax di afalu tafdil anfas di afalu tafdil kon leneen lu muy firi lu dul lii wax ñu su fekkente ne nag baatu arab bi muy répété moo la jaaxal loolu moom balaaxa boobu ngay tudd mel na ne kon li nga ci xam bariwut dama ci ulamaul balaaxa nee nañ wa man aba an kathrati takarruri aw bil idafati fa bi raddi xari nee na répété ay baat yu bari ku koy bañ nee nañ ko ku mat a tontu la te mooy ko mel na yow su fekkee loolu moo la ci jaaxal su fekkee itam lii ñu wax lépp leer na li la ci jaaxal ba bëgg nañ koo xam ay kashifil kurabi rafia rutab yaman bihi kawni xadimuhu katab kashifil kurab rafia rutab ñëpp xam nañ li muy firi kii wu ñu njàqare ki yëkkati ay daraja yow nag dafa mel ne da nga jaawale turu yonent bi ak melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo yi ko sëriñ bi tuddee valable na sax ci ku nekk bu fekkente ne jëf ja def nga ko boo demoon ci ku ñuy wax alxataab ibnu dihya ab faqih la nag chiyan yi la waaye mel na ne sukkandikukaay la ndax sa sëriñ ibnul qayim sukkandiku na ci moom ci melo yonente bi ba dëggal ko imaamu suyuti ñoom ñëpp dañuy sukkandiku ci moom ibnu xajar al asqalaani borom fatxul baari fi charx saxix al buxaari day sukkandiku ci moom ci mawduu asmaai nabii muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yow yaakaar naa faaw di nga ci sukkandiku li ni yaman bihi kaw nii xadimuhu katab baatu katab bi nga jàppee bind it yaa ngi juum katab day firi dogal na katab allahu la aglibanna ana wa rusuli kon baatu katab bul ko firi rek ci bul ko tënk rek ci bind dafay firi dogal kon ak di firi yeneen yu bokkut ak yi demal ci maraaji yooyu ñu la wax ci luga nga sukkandiku wàcc maa ngi jàpp ne sax xamoo ko li ngay ni al mustajibu nadbuhu wa saaxibu wa alihi al ghurri kaman yusaaxibu dafa doon ñaanal rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom ak ci ñooñam wax ne mi ngi julli ci ñooñam ni ki muy julleek saxaaba yi àndoon ak moom kaman yusaaxibu nag li la ci jaaxal man xam na ma jaaxal ndax ñi ngi ko istiqaaq ñi ngi ko xare ci baatu soxba te mel na ne boo xoolee ak taarixul islaami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba léegi baatu soxba lay tawzif moom lay employé baat bu jógee ci soxba mboolem ñi bind it moom lañ jël dañuy wax baatu murafaqa wala yeneen su fekkee da ngaa gis lu la ci jaaxal nga gën koo leeral bu ko defee ñu mën la tontu kon nag nii ma gisee lii lu simple la rek sax ñàkk jàng rek la dafa mel ne dafa am lu la dal mooy li ñuy wax al aqliyatu lugawiya te am lu ñuy wax al aqliyatu lugawiya ak al thaqafatu lugawiya ki am al aqliyatu lugawiya mooy dafa am lu tuuti lu ñu ko mokkalal su gisee lu ko génn rek dafay daal di jaaxle waaye ki nga xam ne dafa am al thaqafatu lugawiya mooy ki nga xam dafa xam awjuhul ishtiqaq bayna al kalimat kooku moom dana xam rafetaay bu am solo bii nga xam moo am ci mbindum sëriñ bi bi geyri ithbatin lahu fi abadi kama maxawta jalibatil wabadi foofu loo fay sikkal jaaxal na ma ndax ithbaat ak saxal la firi bi geyri ithbatin boo ko boolee muy ci ludul ak saxal kama maxawta it effacé lay firi ni ki nga fare foofu it suura balaaxiya bu rafet ba fa am dinaa la ko fàttali donte say capacité mooy la woon nga xam ko jaalibaatil wabat lu ay maanawiyaat la lu abstrait la loo xam ne loxo du ko laal bët du ko gis waaye sëriñ bi jëmmal ko bañ ko mën koo gis mel ne dañ koy far loolu la ñuy wax ibraaz suura al maanawiya fii suura xissiya loolu xëy na sax xamoo ko waaye danañ la ko leeral ci may gi nga xam ne yàlla may na ko sëriñ bi ci làmmiñu arab kon nag ma bëgg laa xamoon ne li nga xam bariwut moo tax tontuwuñ la xëy na dañuy leeral rek li mënta ñàkk waaye su fekkoon da ngay def sax ak naqdul adabi mu li ñuy wax critique littéraire danañ jël suñu matukaay tontu la ku la dégg nag xam ne mënoo mu maaras ak naqdul adabi ndax aliyaat almiya mécanisme scientifique yi muy laaj ci balaaxa lisaaniyaat ci wàllum linguistique ak yu nekk yooyu xamoo ko ci wàllum balaaxa ci wàllum naxu ci wàllum sarf yooyu ku la dégg nga wax xam ne nekkul ci yow su fekkonte ne def nga ko nag daañu la tontu ñu nit ci xam-xam bu gën a xóot waaye
nit kuy saboote nga rek ñuy leeral tuuti ma xamal la ne waroon ngaa def ni yéefar yi defoon yéefar yi nga xam ne dañoo dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne xamuñu woon dara seenum xam-xam ci lugal arab yi xóotutoon dañ naan rek ma hada illa asatirul awwalin waaye ña ca xóotoon xam-xam muy ku mel ne walidul mughira daf daan wax ne wax ju rafete nii man xawma ko wax dëgg yàlla kon su fekkoon jàng nga yaakaar naa noonu walidul mughira def noonu ngay def mooy bañ naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag lii muy wax ju rafete nii kenn mënu ko ma lay xamal ne itam ne wóor na ma ne naqdul adabi xamoo ci dara su ma la ko taarifoon doo ko xam su ma laajoon taarixam kañ la doo ko xam madahib doctrine yi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu doo ko xam maraja assasiye yi lan mooy référence yi ci gën a fondamentaux delluwaay yi doo ko xam defe naa ne yooyu yëpp maa ngi am njort lu rafet ne doo ko xam ndax ci sa wax ju suufe ji rek ci la sukkandiku xam ne loolu waroo ko xam waaye nag sëriñ bi soo ko lànkalee lii mu doon ku la ëpp xam-xam muy Mouhamad Fadil ibnu Ahmad Dalil al Yaqubi tuulu baa am guddub jéegoom ci funoon adabi chanaqite yëpp nangu nañ ko alamul arabi yëpp nangu nañ ko wax na sëñ bi ne ko Ahmada Bamba yaa axa taqarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihi wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi Ahmada Bamba yaa axa taqarrubi fa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi xamal ko ne ko yaa ngi tooñ arab yi ndax nangu nga seen naxwu seen grammaire nangu seen adab seen littérature nangu seenu tabe dégg nga xamal loolu kon nangul na sëriñ bi xam-xam bi ko yàlla may kon loolu yaakaar naa ku la raw fuuf di xibru di am fóore imlaaq di fóore ju mag ci aalamul arab yi moom wax na loolu ci sëriñ bi itam may goo ko yàlla may moom waxal na ko boppam sëriñ bi du juum moo xam juumte luñ yëg la moo xam juumte luñ yëgul yaqi qilaami alxatwa wa sahwa baaqin kafaani al ada wallahwa bu demee qasida inam ni abdillahi danga ko fa fekk loolu yàlla moo ko may bokk ci ay karamaatam wax na itam ne ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qassama fi lugatihi nee na liggéey bi may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ci wax joo xam ne yéeme na ba sax jommal na ñi nga xam ne ñoo xarañ ci làmmiñu arab mooy ku mel ne Mouhamad Fadil ibnu Ahmad Dalil al Yaqubi waxi sëriñ bi yéem na leen kon sa wax ji matutoon sax tontu waaye nag nafsatu masdurin la maanaam lor ju nekk ci dënn la rek ñu koy xaxtu ne ko di ko tifli waaye yow moto woon a tontu ndax amoo xam-xam ñu lay wax ne fàttali nag wax ji sëriñ bi waxoon ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal yéen boo leen waxambaane yi boo leen ragalee gàcce bala ngeen a àddu ci dara bala ngeen a jëfee dara na ngeen jàng loolu nag moo la dal tey jàngoo di jëf moo tax am nga gàcce kon nag lii lu tuuti la rek ci loo xam ne nafsatu masdurin la maanaam tiflit yu ñu sonal ci suñu dën la ñu koy yàbbi rek waaye yow jëroo tontu ndax waxe waa xam-xam kon ñu daal di yemande fii rek wa hadihi bitilka wa in taudu naut